asalaamaaleykum téléspectateur yi nga xam ni itam yéen a ñuy bàyyi ci seen site bu am solo bi la di info rewmi point com mbokk yi saa suñu yëkkatee itam suñu kaddu seen xel itam dina delluwaat seen jotaay bu am solo bi la di seen jotaay kàggu mag ñi mbokk yi kàggu mag ñi tey dellusiwaat fii ki diwaanu Ndakaaru su ma nee Ndakaaru ne borom Saalum itam muy sëriñ Aboubacar Ba borom leeral moom la ñu daal di jox kaddu gi mu daal di nuyante tabarkalla ci wàllu jotaay bi bu ko defee ñu mën a dellusiwaat sëriñ Aboubacar Ba borom leeral asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah Cheikh Mouhamadou Amine nuyu nañ la gërëm nañ la ñu ngi nuyu képp koo xamante ni yaa ñuy seetaan ci suñ jotaay bi am lu ñu bugg a leeral ki leen nuyu di Aboubacar Ba borom leeral. jërëjëf sëriñ Aboubacar Ba borom leeral tabarkalla sëriñ Aboubacar Ba tey su ma la doon laaj tey kan mooy sëriñ Aboubacar Ba lan nga may tontu jaar-jaar bi itam fa nga gëstoo li nga xam ne mooy wàllu xam-xam gi te it fa nga ko donnee ndax ndona la way laa itam lii ab sas goo xam ne dafa tegu sa kaw. Mouhamad Amine comme ni nga ko waxee rek mbir mi moom boo diggee Aboubacar Ba borom leeral dafa am lu ñu bugg a leeral aduna. li ñu bugg a leeral aduna moom moo di li nga xamante ni moom mooy ci wàllu faj ci lan mooy leeral ci man maay kan leeral ak li may def lan la leeral bi mooy Aboubacar Ba mu ngi juddoo Saalum dëkk Pël boo xamante ni ñu ngi koy wax Kër Moussa Nay jógee fa jàngee Ndar bu ma jógee Ndar jàngee Kaolack jàngee dem Mali gëstu xam-xam bi parce que dafa nekkoon loo xamante ne man dama ko bëgg sama bopp parce que dama doon bëgg faj moo xam ci wàllu rab la wala wàllu ñaan moo taxoon ma dem ba Mali di nuyuwaale sama sëriñ ki nga xamante ne moom moo ma jàngal ci Makki Dia nekk ci région Kaay dëkk bu ñuy wax Gémmu maa ngi ko nuyu bu baax a baax ci xam-xam ñi ci moom laa ko jàngee kii lu amul benn werante waaw ci leeral boobu loolu noonu ci gàttal loolu moom maa ngi leeral jaamu yàlla yi lii nga xamante ne man maa ngi koy def foofu laa ko jàngee te amul fenn foo xamante ne dama koo sos sama papa jàngu ko man maa ci sama bopp maa xaral sama bopp dem wuti ko ba xam ko indi ko fii Sénégal pour jaamu yàlla yi jëriñoo si. jërëjëf sëñ Aboubacar Ba borom leeral waa leeral boobu maa ngi dégg loo wax rek yëkkati kàddu leeral bi lan moo ko tax a jóg leeral bi naam yaa ngi wax waaye itam dama bëgg a xam yaa ko dippee sa bopp ngir leeral rek wa illaa itam askan bi ñoom ñoo la dippee turu leeral boobu kàddu leeral gi. waaw turu leeral bi sama benn xarit ci laa ko jëlee moom moo ma wax ne ma yow dangaa leer quoi yow borom jamaal nga ma xool loolu noonu man itam ma lépp lu may dugg dafa wala leer mooy ci wàllu sëriñ dafa wala leer ci wàllu ñaan dafa wala leer lépp lu may dugg rek day leer lu ma lay ñaanal wala lu ma lay mënta def buñ jokkoo ci lu leer lay tegu moo tax leer bi loolu moo koy indi leer nag dafa yaatu nit ki ci boppam bañ a xam dara wala dugg ci mbir mu am ci problème loolu réer la wala nga xamante ne yow nga am ak sa soxna problème loolu réer la seex na ngi problème bi ngeen di def ngeen réer xamu leen ko moo xam ci wàllu rawxaan la wala ci wàllu ay yoo xamante ne def leen koo def la mais bu ngeen diggee ku leen di leeral affaire bi ki Aboubacar Ba moom borom leeral loolu moo tax leeral boobu foofu la jógee Mouhamad Amine. jërëjëf sëñ Aboubacar borom leeral léegi mu mel ni laaj bi ma lay laajte li ñëw sama kanam sëñ Aboubacar borom leeral ñi nga xam ne dañu bëgg liggéey ñi nga xamante ni ma koy faral di waxee xëy moo leen jafe bëggoon nga leeral ma ci foofu waaye itam dinaa ñëwaat ci beneen ngir nga leeral ñu ci wàllu papier wàllum kayit nee nga yow lépp looy dugg donc dafa war a leer ñi nga xam ne tey ñoo ngi toog am jafe-jafe wàllu xëy muy wàllu liggéey ak ñi nga xam dañu am jafe-jafe ci wàllum kayit yoo xam ne bu ñu koy toppatoo ba léegi ñu ngi ci am jafe-jafe ñu ngi jooytu noppi guñu lan nga leen di tontu lan nga ci indi ab leeral ci loolu. waaw parce que lépp loo gis rek loo mënta def boo amul xëy daanaka day mel ni loolu day échec parce que ci moom ngay mën a taxaw ci moom ngay mën a sukkandikoo defar say njaboot ci moom nga mën a sukkandikoo teral say waajur loolu moo tax ci ñaan boobu képp koo xamante ne danga am problème mu place moo xam société la boo xamante ne di nga faa bëgg a dugg yaa ngi déposé boo ñëwee ci man incha allah ci leeral dinañ la ko leeralal teg la ci yoon boo xamante ne bu leer nañ ñi la wala loo xamante ne yow da nga doon dem Europe mu tee la
am naa ci ñu bari ñoo xamante ne ay nit ñoo xamante ne dañoo amoon problème kayit alhamdulillah du ma tudd mais ñoom xam nañ man xam naa dañoo amoon problème jafe-jafe kayit ku ci mujj kooku France gii la dafa waroon ñëw fii nii mais ci diggante bi dafa amoon problème bu mu amee problème alhamdulillah bu ñu jokkoowee ci la am ay kayitam lu leer kayit yi mu wone woon te ñu bañ a dugg ci vol bi boobu la wonewaat dugaat parce que lan moo waral dama koo leeral lan moo nekkoon affaire bi leeral boobu loolu moo ko indi ci xëy gi tamit ci wàllu xëy ci lépp loo xamante ne yow di nga mu ngi ko ci sóobu mu doon sa métier la wala loo xamante ne yow diñ la koo jox wala société bu ñu la dénk boo ñëwee ci ñun ci leeral dañ la koy defal loo xamante ne doo ci am benn werante te di nga ci am loo xamante ne lu leer naññ la loolu incha allah boo ñëwee si ñun buñ jokkoo di nga ci am lu la leer bu soobee suñu borom Mouhamad Amin. jërëjëf sëñ Aboubacar boobu am na solo ma daal di ñëw ci wàllu rawxaan nag ñi ciy wax bari na lool waaye ñu ci bari dañ ko desee xam dañuy wax rawxaan waaye dafa mel ni itam fañ ko war a teg kàddu gi dem na ba bari ci nopp askan wi lan mooy rawxaan ginnaaw ci tamit rawxaanu doomu aadama am na ñoo xam ne seen rawxaan damaa bëggoon tamit nga décortiquer bi mooy nga indil ma pàcc par pàcc doomu aadama bi jafe ji bu ko amee war nañu ko mën a jaarale ko fii ba mu gis lu leer. rawxaan ci gàttal muñ nañ laa wax ne seytaane comme nit ci boppam dafa am nit mais ci biir nit ñi dafa am ñoo xamante ni gëmuñu yàlla ci gàttal bu ma la waxee loo xamante ni loolu mooy rawxaan mooy ki nga xamante ne jinne bu gëmut yàlla goo xamante ne yéeféer la lu bon rek moo nekk ay mbiram waaw ci rawxaan ñun dañ koo jàng nekkuñu di toog rek wala ñuy wax ci wàllu rawxaan wala nit ñi niñ koy déggee rawxaan dafa bari façon bi mooy lan rawxaan am na yoo xamante ne dañuy naaw am na yoo xamante ne dañuy soppeeku ay jaan am na yoo xamante ne dañuy yor ay yeneeni melo mooy mala loolu ci wàllu rawxaan day dikkee nit ki ci wàllu woowule mun na ñëw mu soppale ko jaan ngay gént ay gis ay jaan wala ngay gis ay yoo xamante ne ay picc yu mel ni luy naaw la wala ay saxi guddi yoo xamante ne loolu yépp rawxaan moo koy def mooy jinne goo xamante ne gu bon la gëmul yàlla gëmul dara loolu mooy rawxaan ci nit ki ci boppam lan mooy xamante ne nan ngay xamee ne rawxaan dugg na ci yow mooy bu la duggee yow ci sa bopp di ngay gis ci wàllu sëy mun a laa ñëwee koo xamante ne soxna gu rafet la nga yeewu nga gis ne yow ci bopp yow yaa ngi doon mel ni di nga doon jote keneen mais rawxaan ci boppam moom nga doon jotanteel parce que def laa dikkee benn jëm boo xamante ne moo xam xale bu jigéen la wala koo xamante ne di nga ko sopp mu ñëw nga tëdd ak moom nga gis ne yow bi nga yeewoo gisoo dara loolu rawxaan da koy def moom day faral di dëkkee tamit ci côté ndeyjoor moom bu la duggee da ngay gis ni say wet di metti mu jëm ci suuf bu la duggee tamit bi nga xamante ne dugg na la da ngay yëg ay mettit moo xam mettiti bopp wala mettitu tànk muy ruux am na loo xamante ne nag lu gën a loo xamante ne loolu moom boo ko gisee rek li nga xamante ne rawxaan yi ngi nii mooy ngay jàkkaarloo nit ki jékki-jékki mer doo xam lan la moom moo lay dugg parce que ñoom seen bopp yàlla may na leen pouvoir boo xamante ne mën nañ duggee nu ne nit parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne mu ne seytaane nu muy dawee ci nit mooy deret gi nu muy dawee ci doomu aadama kon nit ki ci boppam pour nga mën a mucc ci rawxaan yooyu noonu foog nga jaar ci wàllu ñaan am na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu ci indi yoo xamante ne yu leer naññ la ay aaya alquran yoo xamante ne ay dalaayil la ñun xam nañ ko jàng nañ ko boo ñëwee buñ jàngee aaya alquran yooyu bu rawxaan nekkee ci yow dinañ xam ne rawxaan nekk na ci yow loolu moo tax Mouhamad Amin loolu noonu mooy rawxaan bi nga xamante ne war nañ ko ci leeral ci wàll ci gàttal képp koo xamante ne nag amee na ci façon yi nga xamante ne wax naa ko buñ jokkooyee bu soobee suñ borom ci wàllu rawxaan boo ma expliqué même bu fekkee nekkoo sax ci biir Sénégal bu danaa ci wax loo xamante ne lu mel ni Medina lu leer nañ moo Aboubacar borom leeral. jërëjëf sëñ Aboubacar mu mel ni lu am solo la léegi da ngay gis ñoo xam ni dañ naan la par exemple ci téléphone comme la nga wax noonu ay yooyu boo ko jàngi am na ñoo xam dañ naan la ci téléphone même boo ñëwul ci téléphone rek mën nañ la consulter à distance maanaam defar say mbir fa nga xamante ni gisante wu leen mais ci distance la xëy na gisante wu leen loolu est-ce que lu wér la am na ñoo xam dañ naan la nag tant que teewoo sama wet loolu mënulu ma la ci dara. non loolu ñàkk a man sa liggéey la rek parce que damay wax ne am na yoo xamante ne ñun médecins yi nu ñu jàngee seen doctorat bi am seen maîtrise bi nga xamante ne am nañ ko ci docteur
ñun noonu lañ ko jàngee xëy na parce que bu ñu am sañoon dañu ci am ay diplôme mais réew mi demeewut noonu mais ñun si suñ bopp jàng nañ ko bi nga xamante ne yelle woon nañ ay diplôme yoo xamante ne war nañ ci faj ay jaamu yàlla yoo xamante ne fekkee sax yow nekkoo fi parce que caméra bi si boppam nit mën na fi toog nga gis ma yow nga nekk Europe wala nga nekk feneen loolu ci wàllu tubaab la mais lii dañ koy jaaree ci ay waxu yàlla yoo xamante ne lu leer naññi la ci leeral nga gis ko xam ko boo ko xamee di nga xamante ne man dinaa la wax lu leer naññ loo xamante ne mu ngi ci yow te fekkee gisantewuñu toogewuñu loolu ci leeral. ci simili bu néew ndax waxtu bi dab nañu tabarkalla laaj bi tam ni ma koy waxee dañuy seetlu nañu si bari diwaanu bitim Mali bu ñu ko waxee Mali fi nga xamante ni fa ngeen gëstu ngeen seen gëstu yu bari bokk na ci wàllu bayre ñu ci bari suñuy toog ñoom bayre duñ ci dellu ginnaaw toujours ñoom dafa mel ni seen bu ñu doon wax ni seen profession dëgg bu ñuy toog sax bayre bokk na ci wàllu Mali ndax loolu tam dañ ko faroon gëstu. waaw Mali moom lépp lañ fa gëstu parce que yaakaar naa arab yi dañuy wax ne al ilmu kullu shay'in xayru min jahlihi xam lépp moo gën réeree ko loolu moo tax ci wàllu bayre am nañ ci yoo xamante ne macha allah loo xamante ne loolu sax ci ay garab la waaw ay garab yoo xamante ay sunguf parce que dañ ci doon def de suñ imam bi mooy benn imam bu fa nekkoon moo doon jiite jàkka ji moom bu may dem di jàng ji tul si moom laa doon laaj ñun dañoo am problème mu bayre parce que dañuy wax ne bayre gi nga xamante ne moom mooy bayre ma ne ko moom laa bëgg ci boppam nga may ma ko tey mu naan ma lan bayre boobu moom mooy lan wutal ñaari jànk yoo xamante ne dañoo rooti woon loolu foog nga dem ci dëkk àll yi ndox bi bu tuuroo ndox moomu di fàcc jëlal si ndox moomu noonu am loo xamante ne dama kiy boole ci ndox mi boo ko sàngoo bu soobee suñu borom bukki sax yaa koy gën a siiw waaw ci wàllu bayre loolu moom yàlla may na ko si incha allah yu leeral. macha allah jërëjëf sëñ Aboubacar borom leeral tabarkàlla mel ni jotaay bi waxtu bi ñu daggaloon daal dinay jot tabarkàlla ci waxtaan gu am solo gi léegi ginnaaw si di la santaat beneen yoon xëy na du ñàkk itam daañu amaat ak yow beneen jotaay looy tàggatoo. incha allah lu may tàggatoo rek mooy di wax jaamu yàlla yi mbir maa ngi noonu naan gis weddi bokk si voilà damay ñaanal jaamu yàlla yi nga xamante ne am nañ problème boobu Aboubacar borom leeral a ngi nii buñ jokkee di nga ci am lu leer dinaa leen sànni loo xamante ne nag loolu dama leen koy may ngir jëmmu yonent bi parce que man damaa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy lan ñi nga xamante ne dañoo am problème mu soxna te seen soxna dem bañ a dikk dinaa fépp fu ñu mënta dem nañ leen ko bindal mooy nañ bind faatiha ñu mas ko sidda ko def ko mas beneen faatiha bi ñu bindi ko tomb ko def ko shidda beneen faatiya bi ñu bind ko tomb ko bañ koo shidda beneen faatiya bi ñu bind ko noonu comme alquran nu muy wàccee boo ko defee ñu bindal la ko ci àlluwe bi nga koy bind yaa ngi jàpp boo ko defee ndaw si nga xamante ne dem na seen kër bañ a ñib si fexeel ba mu naan ci wala ba mu lekk ci bu soobee yàlla du fa demee kër ci kër googu day ñib si këram incha allah loolu maa leen ko jox hadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabarkàlla jërëjëf sëñ Aboubacar borom leeral tabarkàlla ci kaddu yi sel yu tedd yi lee di ko nuyuwaat di ko santaat beneen yoon di ñaan allahu buur bi subhanahu wa taala doolee guddal fanam doole ko defal tawfiix ak taysir rek najaaxa defal ko saxa daare ni ki barke yonent bi mu yàgg loolu di jëflanteeg askan wi itam saa borom bi di ko ci defal ndam borom Dakar itam borom Saalum dégg ngeen mu ko waxee itam mbokk mel ni numéro baa ngi noonu rek affiché yéen ñi ko yittewoo rek mën ngeen ko daal di woo ci 77 545 81 95 wala beneen numéro bi 76 264 61 78 lu nuyuwaat mbokk yi mboolem équipe technique bu inforewmi.com ci wàllu éclairage bi ak caméra bi sëriñ Baye Sidi di ko beral cant ak ngërëm l'infatigable waaye itam di nuyuwaat ci wàllu réalisation beeg montage bi sëriñ Babacar Ndiaye Soda ak mboolem équipe technique bi yépp ci wàllu présentation mi ngeen si doon ànd ak seen mbokku taalibe bi Mouhamadou Lamine Muntaka mbokk yi seen jotaay kàggu mag ñi yàlla muy borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm yàlla na yàlla sa borom bi doolu ñu defal jàmm dina wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu